يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. bis la boo xam ne ñun waa Hizbut Tarqiyyah sunu cant lott dañ ci feeñal ko ndax ñoo yéen a ko gisandoo bis bi Sëñ Muntaxa bett nañu ñëw fi ñun jàppoon nañ ne ndigalam rek doy na ndax joxoon na ndigal sëñ Fallu moom sëñ Abdou Khadr mu jiite si julli gi waaye naka te jàpp na ñëw loolu nag waa Hizbut Tarqiyyah li ñu ko jàppee mooy sant yàlla ak laxasaayu waat rek ndax booy liggéey ba sëriñ bi ñëw ne la waaw góor koo mën a doon lu mu la fekkoon ngay def war ngaa dolli la nga doon def loolu rek la léegi nag sant nañu yàlla ndax jumaa ji biñ ko tàmbalee dëgg la def na diir waaye dara waralu ko ndax Hizbut Tarqiyyah bu songoon jumaa ji am pas-pasu def lii rek yem ci ñetti at du ko weesu ñu liggéey ko ak dayo bi lu mu mën a toll waaye nag dañ koo liggéey ci anam goo xam ne dañ naan ki fi toogal Sëñ Tuubaa yitteem mooy suñu programme ñun duñu amal suñu bopp suñu programme bopp dañ naan ku fi toogal Sëñ Tuubaa loo ñu wax rek loolay suñu programme te dañ ciy dem ba jeex takk loolu nañ ko àndee woon ak Sëñ Saliou 1995 octobre la ñu tegoon xeer wi tàmbali ko xam nga ne boobu léegi def na fanweeri at mais dañ koy yóbbu normal rek bu ñu sëñ bi joxee ndigal ñu nekk ci Sëñ Saliou liñ ko tabaxal ci ay bâtiment ab lim la ci biir Fawzeyni googu mooy këru boppam gi ba ci miiru clôture que Sëñ Saliou gi fa nekk ba bisub tey nun noo ko liggéeyoon Hizbut Tarqiyyah biir bâtiment bi Fawzeyni foofee gaynde yi fekkoon Sëñ Tuubaa te Sëñ Saliou waxal ñu ko boppam ñoo ko liggéey ak yeneen bâtiment yu nekk ci biir mu liggéeyloo ñu ko bibliothèque bi nekk Jannatul Mahwa ñoo ko liggéey du dara lu dul Sëñ Saliou bu ñu joxaan ndigal dañuy bàyyi lañ doon def ne ci sëñ bi su ndigal li pare ñu ñëwaat di ñetti waat te boole ko nag ndigal yi nga xam ne dafa sax ndax daara ji dafa yor ay ndigal yu sax noo ngi ci njàngale mi noo ngi ci di taxawu ay gani sëriñ bi noo ngi ci di ay yeneen liggéey yoo xam ne luy bëggu sëriñ bi rek mooy suñu programme ñun tooguñu nag ne di xalaat naan lii mooy suñu programme wala fii lañ jëm accompagner la xalif loolooy suñu programme kon loolu defe naa lu am solo la pour ñu xam ne looloo waral temps bi doon temps boo xam ne yàgg na mais ñun sant nañ ci ndax mi ngi mel ni jumaay Touba yoonu murit gépp ko seq te fanweeri at yi tegal na donc loolu jotewul dara li am solo daal mooy pas-pas bi ko liggéey ndax jumaay Touba ci contexte bi ñu ko liggéeyee boobu indil nañ sëñ Modou Moussa indil nañ ko sax contrainte ne da ngay xëcc raay bi jëlee ko njaareem indi ko fii door koo tabax te boobu gàllankoor lañ ci jublu woon piégé ko lañ ci jublu woon waaye pas-pas moo amul obstacle soo amee pas-pas faw da ngay jàll kon ñu ngi sant bu baax li ma gën a yéem nag ma bëgg cee sant yàlla mooy njabootu sëñ Touba gi kenn desul boo ma jëlee sëñ Modou kër sëñ Modou njabootu sëñ Modou Moussa ba ci sëñ Mouhamadou Mourtada ñëpp laa wax ne kenn desul boo jëlee sëñ borom Sàmm sëñ Mamour Diarra borom Sàmm mi nga xam ne mooy féete mag ba ci sëñ Massamba kenn desul man dama mujj ne ñemewuma sax di tudd ne diw ñu ngi koy sant moo tax kon ci kàddu yi ma wax sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadr yabal gi ko sëñ bi yabal mu jiite rek moom boo ko santee santaale nga njabootu sëñ Touba gépp seex itam ñëpp ñëw nañu taalibe yi waa Touba mbokk jullit yi kenn desul kon ñun Hizbut Tarqiyyah amee nañ cant ñëpp waaye dañuy ñaan cant googu suñu borom mi nga xamante ne moo taxoon ñu di ko def mu fay leen ci lu kawe seen jor loolu moom mooy li ci am leneen li ci des rek ma ñaanaat membre yi ñu mobiliser waat ndax bisub tey bi li ko taxaw du jóg mooy dafa tombe rek ak ubbi jumaa ji mais dafa am sëñ bi daa woote jumaa ju mag gi nag jumaa ju mag gi mooy farata ji de ñun bii dañ ko daan bokk rek dañ ko daan bokk di ci def saa bu ñu amee jot def ci dara waaye jumaa ju mag ji sëñ Muntaxa woote na ko tey jii kon bi mu ko wooteeg léegi dañ ne ay soldaar moom kenn waru leen njëkk a jóg moo tax ñu jóg am as tuut soo xam ne dañ ko tàmbalee jox nañ ko ñeenti téeméeri millions ak ñaar ñu tegal 750 millions loolu lañ ko jébbal muy 715 000 maanaam 402 millions 715 000 francs CFA ñu xeeb ko nag lool waaye lenn la ñu dalalee suñu xel mooy première tranche la dootuñu ko àpp ci xaar atum déwén naan dañuy defaat ziyaaru déwén déedéet na membre yi laxasaayu waat xam ne sëñ Touba li ñu yor yëpp moo ko moom te nag buñ ko joxoon jóge fa sax yoratuñu dara ngor rek lay doon waaye njàmbaar sax amagu ci
waaye nag moom sëñ Tuubaa daa gore te day def loo ko jox mu fulal la ko kon boo ko seetee ci wàllu saayir sax boo bëggee barele joxeel fexeel ba jumaa ji bu la ci kenn mën sëñ Tuubaa dafa ne woon ñaar fuñ fi dendee nañu xam ne jumaa ji ku ci mën yaay ëpp daraja yaay féete kaw ku ci raw jàll faw kuñ ci raw dootoo dabe ku ci feeñ di nga feeñ fii ci àdduna feeñ ci àllaaxira kon compétition baa nga murit yi bu ñu rawante ci maa la dàq kër murit yi bu ñu rawante ci maa la gën a rafet woto murit yi bu ñu rawante ci ay àdduna yi nga xam ne dañ ko fi bàyyi nañu rawante ci ne doomu mën ci wuyu sëñ Muntaxa maa la ci jiitu kii ne la doomu ci jiitu dooma ci raw bu boobaa la ca am solo mooy yéene yi la suñu borom di xool defar lépp ki nga xam ne yàlla mën loowu ko lu dul ab téeméeri dërëm mu sonn ci di ko door koo joxe nañ xam ne bu ko yàlla nangulee moo ëpp doole million boo xamante ne yow boo ko joxee ba noppi da nga yaakaar ne da nga war a dem toppi ci sa bakkan loolu amul njëriñ nañ nekkal Serigne Touba suñu giiru dund Serigne Touba li mu soxla ci nun du alal juñ koy jóor rek dañoo war a doon ñoo xam ne ku ñu xool bëgg lislaam ku ñu xool xemmeem yoon wi ku ñu xool boo ñëwee dootoo dellu lii daal moom mooy liggéey bu mag bi li ci des nag liggéey bu ndaw bi mooy xaalis bi ñu jox ko sëñ bi ndax mooy tabax jumaa ji asalaamaaleykum waaw jumaa ji nag moom dafay jumaa joo xam ne ay dongoo ko def mu waa Hizbut Tarqiyyah dongo yi moom dañu doon ñoo xam ne toujours pësteef bi ñuy am mooy tax ñu am inspiration di nga retrouver tous les styles architecturaux dans les grandes mosquées les plus mémorables de l'islam boo xoolee tey jii di nga fi gis Makkatal Mukarram waaw di nga gis Medinatul Munawwara di nga gis lu mel ni Istanbul wala Xayra wala Kufa wala Basora wala sax nga dem Espagne fu mel ni Cordoue wala Alhambra style yooyu yëpp da nga ko fi fekk parce que loolu l'islam a ko moom te sëñ Tuubaa dafa doon l'islam ku doon l'islam lu baax lu ne yaa ko moom ñun loolu rek la kon jàkk jaa ngi nii boo duggee ci biir junniy nit mën nañu julli ci biir waaye te ëpp na ko sax ba noppi waaye jotewul dara ak yokk yi ci diggante soow ak li nga xam ne mooy gànnaar ak Saalum fu ci ne am na yokk boo duggee it da ngay xool yaakaar ne yaa ngi Madinatul Munawwara ndax tàndarma yi yaakaaroon nañ ne mënul sax fii ñun fii tàndarma moom gëj nañu nak naan dañuy jënd ji tàndarma feneen fii day produire tàndarma ñu di ko def ndax gëm nañ ne sëñ Tuubaa fu mu ne la amoon ca Rasulullah sa mën naa am fii